man de je suis unique. Est-ce que dina meuna gis ku melni man? Kum ku bax mom ding ko meuna gis mais ku melni man mom je crois pas. Wala sakki. Mais bon. Pardon. Yalla pardon. Attends, li nga bëgg wax égali wo fa né. Yow. Yow li nga nara def ni ni xam nga après lan mo ci nara fek. Yow yaangi xalaat fami ñom nabu. Yaangi xalaat sama fami man. On est papa bu ko ta yaangi doge xalaat ne fami amna doxna ci relation. Yow yaangi doge mëna xalaat fami. Moy wax rek ngay wax waxu 50% wala 10%. Lisa yow lay waxal say caprice nga teew. Dama sonu ci say caprice. Bisuñu doy ñëk jël nak. Moy li may wax ni. Nokku la bu tok sa kaw won la ne duma sa morom bo yaakaare ne yaang ko mën ba tay defal instant bi mala lo mala laal xalé nga wax de dañuy xex ay ca ñuusante fi parce que fi ñaar lañu kennay nokku moromum rek ba teumal ko ci balcon bi ok da dara nak leneen lu fi xew